ay yàqkat yi ñoom ñëpp ñu xam leen mën leen dajale pour mën leen tontu parce que du chaque jour ngay jóg di tontu doomu aadama di leen wax ne ne ñun président Pape Diop la ñu am tey jii ni président fu mu dem ñoo nga fa lu mu wax ñoo nga ca dañoo gëm a tax lu muuma fu mu ñu wax ñoo nga fa te lu mu ñu wax loolu moom la ñuy wax incha allahu rabbi si kàttanu yàlla di ko wax ne ne jeunesse su Dakar waa jeunesse su Sénégal ñëpp a ngi si ginnaawam te du wéet si benn combat. di leen wax ne ne nag ñun ñoo leen ko wax tey à partir d'aujourd'hui doot ñu nangooti benn golo noonu laa ko mën a tuddee parce que les insulteurs ce sont des singes benn golo di jóg di saaga bàyyi jàmbur sakkantuma rek sunu papa ñun mii le président Pape Diop tey ku ko saagati ku wax ju neex ñu tontu la tontu bu neex ku wax ju naqari ñu tontu la tontu bu naqari Olof Njaay dafa ne mbaam su la wékkee nga wékk ko yéen a yem mais guddi gi ñu toll mbaam su la wékkee da nga koy wékk mu xam ne ne wékk nga ko di wax nag si lii nga xamante ne moo xew si jamono ji ñii Ousmane Tounkara bu ñu dem dégg xam naa ne gars yi waxuñu si ay waxam mais tey génnee na ay révélation ya nga xamante ne nit ki c'est un arnaqueur sàcc la man Chimère maa ko wax maa ne moom sàcc la lu mu sëkk ak waa ji wax ko affaire u jaayim oto la am na ñaa nga xamante ne ñoo ngi nekk si ginnaawam di ko pousser ba jusqu'au bout mu tourné di wax mais tey defe naa démb jot ngeen yeneen audio ya nga xamante ne affaire u xaalis la ñu sëkk affaire u oto la woon mooy loolu léegi nag di leen wax ne ne tey di nga fekk nit ka nga xamante ne tekkiwul dara ñu def ko député tey nga tourné kooku noonu def la dara nga tourné di xeexam moom loolu baadoo la lañ ko mën a tuddee parce que am na soi-disant benn député ba nga xamante ne mu ngi Touba foo ko fekk mu ngi wengal maxaneem tourné di wax si président Pape Diop ñoo ngi koy wax ne à partir d'aujourd'hui bés bu génn tey mii moom di ñoom Ahmed Aïdara di moom di ñoom Tounkara nëbbuñu suñuy wax man Chimère du ma nëbb sama wax ku ko si waxati lenn nga wax ko benn dinañ la wax fukk soo ko waxee fukk ñu wax la 100 doot ñu bàyyi président Pape Diop benn personne wala kenn di jóg di ko wax quoi que ce soit incha allahu rabbi wasalaam. ay commentaires nous sommes en démocratie dëgg la ñu ku nekk bu mbir amee am nga noo koy jàngatee mais dañu constaté mu am ci beneen wàll bi ñu nga xamante ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw président Pape Diop ñun ndaw bokk gis yi dañuy wax basta. doy na bis ni ki tey loolu dootuñu ko nangooti Paate sax dafa rafetal wax ji parce que le président Pape Diop gannaaw bu mu nekkee suñu leader suñu baay la dañuy wax ne que président Pape Diop ku ko saagati ñu saaga sa baay ku ko saagati waxati wax bu ñaaw ñu wax ko sa baay parce que nag gannaaw bu mu nekkee suñu responsable président Pape Diop suñu kilifa la dama bëgg a laaj askanu Sénégal président Pape Diop choix la def ñoom fan lañ nekkoon bi Ousmane Sonko di jël choix di ànd ak le président Ablaye Wade moom mi nga xamante ne dafa taxaw carrément Ablaye Wade ak parcours am fi mu jaar ne Ablaye Wade li mu mérité mooy ñu fusillé ko ñëpp a toog di seetaan tey ñoom ñaar ñoo ànd l'épisode Barthélémy Diaz maître Moussa Diop fii la ñu fekk ñuy portante plainte maître Moussa Diop tenir un discours ethniciste taxaw ne nañ jëli Ila Touba def ko Ila Fouta mu mun tasum réew tey ñoom ñoo ànd ñëpp ne ci kamaj mais bu leen fàtte ne lors de la déclaration de Abdou Mbaye politique générale bi muy def à l'Assemblée nationale keroog lu mu yàq waa PDS yi képp kuy doomu Abdoulaye Wade keroog soo xool jeex na tey ñoo ànd liñ dul nangu nag mooy le président Pape Diop ñu bëgg ko def xale on va pas accepter président Pape Diop c'est 29 ans d'expérience parlementaire depuis 93 peuple sénégalais ñu ngi am confiance ci moom di ko yóbbu à l'Assemblée nationale mu nekk fa député simple